asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm baax alhamdulilah. vidéo tey bi nag mooy première vidéo ci li nga xamante ni mooy playlist bi nga xamante ni moom lañ fas yéene lancé nii jëm ci li nga xamante mooy règlement monétisation YouTube ak li nga xam ne mooy condition AdSense yi. li nga xam ne moom la ñuy njëkkee mooy règle de la communauté comme ni ngeen ko xamee YouTube ay règles yu bëri la nga xam teg ci li nga xam ne mooy programme monétisation. ginnaaw ba nga xamante ni YouTube li mu teg ci conditions yi pour nga ubbi chaîne YouTube mooy minimum il faut nga am 18 ans su fekkee da nga manqué 18 ans da nga war a am tuteur koo xamante ni mooy ubbi compte bi ci sa tur yow mun nga koy utiliser mais moo koy ubbi sa tur lépp loo xam da nga ko war a def comme validation ak yu demee noonu bu koy def bu ngeen seetloo am na ñoo xamante ni dañuy ubbi chaîne YouTube di ko doxal ba dem ba war a monétiser. validation identité yi ñu bloqué seen compte parce que dañuy envoyé carte d'identité boo xam ni amul 18 ans des fois am jafe-jafe loolu tam ñu koy bàyyi xel bu baax a baax YouTube mineur bu ci nekk rek dafa war a am li nga xamante ni mooy mag boo xam ni moo la accompagner moo la ubbil compte pour bu ko defee mag bi di mën a contrôler li ngay def donte nag loolu jeunes yu bëri amuñu 18 ans mais respecté ñu règle boobu mais ñu xam ko nag baax na xam ne loolu dafa bokk ci règle YouTube yi maanaam boo amul 18 ans rek war na am mag moo xamante ni moom moo lay surveiller li ngay def ci YouTube loolu mooy règlement bi voilà. léegi nag ginnaaw ba nga xam ne accepté nga conditions yi bi ngay créer dafa am lu jëm ci monétisation parce que moo gën a tax ñuy waxtaane règlement yi parce que dafa bëri youtubeurs yoo xam ni dañ leen di démonétiser wala ñuy tëj seen ay chaîne te li ci ëpp des fois dafay am règlement boo xam ni des fois dañ ko jalgati te duñ ko xam wala maanaam beneen chaîne YouTube am lu bees lu mu ci dugal léegi-léegi mu supprimer chaîne ne la parce que dafa am beneen chaîne bu ñu supprimer bu am relation ak sa chaîne wala mu démonétiser sa chaîne ne la dafa am beneen chaîne boo xam dafa am relation ak sa chaîne dañ koo démonétiser kon dañ lay démonétiser wala mu démonétiser chaîne ne la mën nga def appel waaye ci suuf moom texte mu la bindal ne la kat boo defee appel su fekkee appel bi dañ koo rejeter bépp chaîne boo xam ne yoroon nga ko te monétiser dañ koy démonétiser comprendre nga pour tiital la pour bu fekkee ni amoo confiance 100% ci appel bi nga war a def nga bañ ko def effectivement parce que fekkee ni sa vidéo yi ngay def sa chaîne YouTube yow wóor leen dafa jalgate ay règlement ñu démonétiser ko waroo def appel dafa bëri nag ñoo xam ni dañuy def appel te xam nañ ni respecté wuñu règlement wala boog respecté wuñu règlement mais xamuñu ko ñu def appel YouTube vérifié gis na effectivement kii moom musul respecté règlement YouTube démonétiser chaîne bi nga yoroon yeneen chaîne YouTube boole si raxasaale yëpp démonétiser te loolu ku nekk xam na ni dafa metti moo tax ci formation YouTube Elite Gold bi ñuy recommandé youtubeurs yi ñi nga xam ni business lañ ko bëgg a def comme ñun nii ni ñu ko defee nekk ci YouTube di liggéey def ko suñu business ñuy bañ a yem ci benn chaîne kese bu monétiser ba war a di séparer chaîne yi parce que loolu di la di dimbali si li nga xamante ni mooy yu mel noonu boo amee litige ak YouTube maanaam jàngooro ji bañ a law dem ci sa yeneen chaîne YouTube comme ni ñu ko xamee benn pomme de terre bu nëb ci saako des fois maanaam mën na nëbal saako bi yëpp waaye day fekk pomme de terre yëpp nekk ci benn saako bi voilà bu fekkee ay saako yu isolé la loolu du mën a ne voilà principe boobu moom la ñuy utiliser ci li nga xam mooy formation YouTube Elite Gold bi di ko recommander youtubeur yëpp voilà. léegi nag yu règle yooyu daf ci am boo xam ni moo ëppal importance waa YouTube boobu mooy ban mooy règle de la communauté maanaam nit ñi seen nekkin ni ñu nekk ci biir YouTube nekk ay youtubeur bëri ci ak tam nekk ay seetaankat ñi ñëw ci YouTube di seetaan te amuñu seen YouTube defaruñ vidéo ñoo ñëpp communauté la communauté boobu nag YouTube dafa bëgg lépp jaar yoon pour ku nekk mën ci gis sa bopp kenn bañ a lor kenn loolu la tuddee règle de la communauté règle yooyu nag règle yu bari la lu jëm ci wàllum dugal lu dul dëgg wala dugal luy trompé waate dugal luy naxaate dugal yoo xam daa dem ci wàllum caay-caay dugal loo xam ne daa jëm ci wàllum maam lu dangereux lu mën a lor doomu aadama physiquement yooyu yëpp wala moralement yooyu wala dugal loo xam ne dafay laal ay xale sensibilité xale yooyu yëpp dafay dugg ci règle de la communauté dinañ ci ñëw benn par benn règle bu ci nekk ñu wax la lan moo ci aju lan la ci YouTube di tere pour nga xam loolu mën koo moytu buñ jugee ci loolu dinañ ñëw ci li nga xamante mooy règle générale monétisation ginnaaw bi parce que règle de la communauté boo amee chaîne même boo monétisé wul da nga ko respecté mooy tax sa chaîne parce que am na ñoo xam ni dañuy am chaîne YouTube di ko doxal monétiser guñu supprimer chaîne bi lu tax règle de la communauté lañu respecté wul voilà. léegi nag boo demee ba war a monétiser léegi nag règle monétisation nga war a respecté comprendre nga voilà soo respecté règle monétisation dafa am règle monétisation générale am règle monétisation pour vidéo short yi yooyu itam dinañ si ñëw am tam li nga xam ni mooy règle li nga xam ni monétisation AdSense maanaam AdSense bi nga xam ni soo monétiser sa chaîne YouTube fa la xaalis bi jaar pour nga mën koo fayeeku pour ñu envoyer sa compte banque moom tam dafa am ay règlement
règlement yooyu mu teg tamit il faut nga jéem ko respecter voilà loolu mooy li nga xamante ni dinañ si ñëw du nekk nag benn wala ñaar wala ñett wala ñeent vidéo yu bari lay nekk parce que règlement yi dañoo bëri te du bëgguñu ko def vidéo yu gudd muy jaxasoo dañoo bëgg lenn lu nekk rek ñu defal ko benn vidéo am boo xamante ni peut-être diggante peut-être 3 4 5 6 ba 7 ba maximum daal du passer 10 minutes ñu résumé ci benn règle lu mu concerné jéem koo faram-fàcce leeral ko point yi nag yi nga xam moom la ñuy concentré mooy yi nga xamante ni moo ëpp importance ci la YouTube di ëpp lu muy supprimer wala di démonétiser ay chaînes voilà ci fin ba nag bu ñëwee boo xam ne nag jeexal nañu règle yi nga xam mooy base yi dina ñëw après lu jëm ci maanaam copyright maanaam nga jëlee fu jàmbur ci YouTube dañ protéger ko loolu lan moo si aju lan nga si war a moytu lan nga si war a xam dinañ ko leeral tam incha allah rabi ci règlement yi. dinañ ñëw tam ci content ID maanaam li nga xamante ni ay réclamation YouTube def la yoo xamante ni YouTube ci boppam moo lay signaler borom vidéo bi ne kii jël na safe loolu tam borom xool après moom nan lay doxalee ak yow yooyu yëpp dinañ si ñëw pour nit ñi gën koo mën a comprendre. dinañ ñëw tam ci li nga xam ne mooy copyright match tool boo yoree sa chaîne YouTube te nga monétiser ñi nga xam ne dañuy copier sa ay vidéo nan nga koy xamee après ak yenn décision mooy yi nga xamante ni moom mën nga ko see jël. kon loolu bu ñu ko tënkee mooy lépp li nga xam ne concerné na youtubeur bi war koo xam ràññee ko pour évolution ak épanouissement am ci YouTube mën a yomb mu mën a defar chaîne YouTube mën koo monétiser mën ci di gagner xaalis sans mu maanaam jalkati li nga xam ne mooy règlement YouTube nga xam ne liggéey la boo xam ne long terme lay nekk da ngay mën a liggéey boo xam ne ay at ngay nekk di ko mën a liggéey mu lay jural ay retombées au lieu nga am chaîne boo xam ni 1 mois 2 mois la lay jural revenu YouTube démonétiser ko wala mu supprimer ko te chaîne yu bëree duñ dem 6 mois YouTube démonétiser leen wala mu supprimer leen parce que dina am toujours règlement boo xam ni jalgati nañ saa ñu xam ko am na tam loo xam ne YouTube da koy def loo xam ne dinañ si indi ay leeral muy YouTube tamit day def ay erreur parce que YouTube tamit comme ni ngeen ko xamee ay nit ñoo fa nekk defar ay programme day am na marge erreur léegi la ñu jël décision ci benn chaîne fekk dañoo def erreur bu boobaa nag lan ngay mën a def mooy def appel loolu tam dinañ si ñëw tëjee ko li nga xamante ni mooy vidéo yi jëm ci conditions yeeg règlement yi nga war a xam ci YouTube mën koo moytu ba doo am jafe-jafe ci sa chaîne YouTube. kon ñu ngi leen jox rendez-vous vidéo bii di ñëw muy première vidéo ci li nga xamante mooy règle de la communauté jërëjëf. The fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.